yambalu yanool xut bu yaat la daal yaat te nun ko yaa ko fab raw gaaya dëngañ di wey te tawatul balaaya sooratul ahwaani la am ci laaya sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu sëriñ bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu sëriñ bambay kaabal man zaka fi zalika fal yu jaribi wa ma yu jaribi baabi taqarrubi jaayante naag yàlla te dootul xacc rijaal ya seere nañ ko mas na sa ji loola taxoon Cheikh Bamba naa yaa xaw mi sababu xaybati ya rammu réew mi sababu xaybati ya anna laaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi nawmi ku fas ni Bamba sa maasum baaya dëgg jógal ànd ak sa jëmm te dem lambar na del si ñu gis sëriñ si yéen a ngi nii teegeen a xëy daje bis te dikk def nii nu def jébbal ko seeni kurus day yokku diine di ful wërsëg di guddalu fan di fekk lor ak tartar ak kër kër ku weddi na mos xaataltu fil baari jawoon fa Kongo kenn du ko tollal ci wàññee leen ma gongo ku sàkkalum kem borom Tuubaa ci réew mi yow dangaa demul Gabon fa gee jaareew ma Cheikh Ahmadou Bamba kàbbar ca duus ya delluwaat ca gaal ga cey borom Tuubaa goree la tee rey noon ya diigal gaal ga yow rekk a génn réew mi naara diitoo yaa tax nu moom sun bopp tey bay feetu dëgg la budul ko nag dem ni nga dem ci géej gi tubaab yi du nu xam ni waaye rasuulay géej gi bi nga dellu see fu ne jàkka yaa nga fa sampe tey ñuy sant rek ku ne jàmm xew ci sa diine tey lislaam ngi Cheikh Bamba mooy ki ko donn tey ngir mooy ka ko téye woon ba ku nekk jot ñi tey ridalilaa halal xadim di ki yàlla may wax leen jërëjëf Serigne Touba jërëjëf sa jëf na ko yàlla fay jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Moustapha jërëjëf Serigne Moustapha neex na lool jërëjëf macha allah jërëjëf dañuy wéyee rek fi ñu yemoon ci waxtaan bi balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy xanaa nag waxtaan bi sax introduire na li nga xam ne moom mooy liggéeyal Touba ca kanam moom kay tubaarkàlla bàyyam sax addina sépp a ngi lay déglu moom commentaire yi daa mel ni nit ñi dañoo bëgg saako bi nga rokkos ko waaw yow gën a la tënk rek waa Teranga ñun rek ñoo lay déglu waa Teranga Firdawsi ñoom jox nañ ba barkeeloon nañ ziyaare nañ sang bu tedd bi li nga xamante ne moom mooy babouche ak ay dàll waaw rafet ñoom it kenn ku ci nekk jox nañ la ñaari peeru Masamba ak Youssoufa Masamba ak Youssoufa ay taalibe lañu ay taalibe bu baax wax dëgg yàlla ñu leen di gërëm bu baax di sant bu baax soppeeku contrat bi ak ñaar wala ñetti xarbaax ci géej gi rek di ko jëlee ci fukki at yóbbu ko ci waaw mooy li ma waxoon léegi rek xam naa ne moom bu ñu ko toppee ci ni ñu koy waxee si am sa bul fàtte coono gi de day gudd coono gi de lu ma ñor la boo ci bëggee jaar na nga ko xamee day gudd waaye rek kon foofu la jaar ba dem ci géej gi rek ci gàttal
dem Mbàkke fanaan yi Mbàkke bari ndeysaan guddi googu bi ñu ko waxee loolu ne ko fokk nga génn dëkk bi xaar ba sa nijaay jooju nelaw génn àdduna nga doog a tàmbali liggéey bi kon nag bi nga xamee ne nag fanaan ne Mbàkke bari moom problème boobu daal nay réglé wu mooy génn dëkk bi kon bi loolu amee nag ba mu dem ci géej gi li géej gi la fay xew asiiru boo ñëwee ba Ndar fa la ko binde wax nañ ne dafa la ko tàmbale jox ko sëñ Moodu Njaay Maabe te asiiru wax na ci loo xam ne ci géej gi la xewe ndax dégg nga ci fil bahri ànd googu ma ànd ak ahlu badrin itam feeñ na ci ndax nee na asiiru gu njëkk gi dox lay firi asiiru gu mujj gi prisonnier lay firi ñu koy tekkee